شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. يا كتاب الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم. mbokk mi yow miy déglu waxtaan wi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi min def sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu dikk ak yéen ci juróom-ñeenteelu waxtaan ci juróom-ñeenteelu fan ci koor gi. mbokk yi bi ñu suñ borom bindee wàcce ñu àdduna danoo digal tere na ku jëfe ndigal am na pay gum la ca dikk ku def li muy tere am na mbugal mooy dajeel bu la ko jéggalu. kon dinañu soññi bu baax ci moytu ay tereem bu ñu xamee lañu ca mën a fekk ak bu ñu xamee doole suñ borom subhanahu wa taala. dinañu soññi bu baax tamit ci jëfe ndigalam bu ñu xamee lam ñuy jural ëllëg yawmal qiyaam. mbokk yi adduna si ñu nekk nag dinañu fi jóge bés dem alaxira kenn du ci mucc, kenn du mucc ci tukki boobu. dañu escale barzaq ak ku mu mën a doon. ñi jiitu ji woon ñépp ña nga barzaq di xaar. kenn demagul àjjana, kenn demagul sawar, kenn du ci dem fenn ci yooyu te bés bañ ci taxawut bañ àtte. waaye lu leen fa yóbbu foofu ñu nekk tey yi xanaa dee mi kenn mënta mucc. kon dee mooy départub tukki bi. mbokk yi faaw ñu waxtaane yooyu yépp ngir mu soññe ñu gën a farlu, gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla ak gën a moytu lim ñuy tere. mbokk yi sallallahu alayhi wa sallam nettali na ne bi suñ borom bindee malakul mawt muy malaaka miy jël ruux yi, ruuxuk bépp mbindeef muy dund ci suuf ak ci asamaan, moom malaaka moom moo koy jël. da ko nëbb mbindeef yi, maanaam dafa nëbb mboolem mbindeef yi ba ci malaaka yi sax dëggi melokaanu Azraïl mi malaaka mi jël ruux yi mi ngi ko nëbbe ay junni kiiraay ndax gis melokaanam dëgg dara atul. sunu borom da ko rëyal ba mu gën a rëy asamaan yi ak suuf yi nga xam ne nee nañu bu ñu jëloon géej yi ak dex yi lépp sotti ko ci kaw boppam benn doq du wees bopp bi ndax rëy. kon mu jëmm ja war a toll. nee na moom sallallahu alayhi wa sallam adduna bi yépp penku ba sow bu ñu ko taajaloon ci kanamam moom Azraïl day mel ne ndab lu defoo ñam rekk ñu taajal ko benn waaye. nee na nit ki ni muy def benn dërëm ci loxoom di ko wëlbati noonu la adduna bi mel ci loxol malakul mawt. bi suñ borom bindee dee dénk ko malakul mawti dafa laaj suñ borom subhanahu wa taala ne ko lan mooy dee. suñ borom subhanahu wa taala digal kiiraay yi mu muure woon dee ñu muri ko ngir malakul mawti gis ko. subhanahu wa taala daal di wax malaaka yi ne leen taxaw leen ngeen xool dee mii. malaaka yépp ne jonn taxaw. subhanahu wa taala sant dee ne ko naawal nga tiim leen. fekk suñ borom subhanahu wa taala def na dee muy jëmm ni mu mel dëgg-dëgg. suñ borom sant dee ne ko naawal nga tiim leen te tàllal sa laaf yépp te ubbi sa bët yépp. bi dee defee li ko yàlla wax malaaka yi dañoo daanu xam junni at. bi ñu xiqee dañoo wax suñ borom subhanahu wa taala ne ko
yow sunu borom subhanahu wa taala ndax sàkk nga lu gën a màgg lii muy dee moom mi. sunu borom ne leen man mii maa ko bind maa ko gën a màgg te mbindeef yépp daañu mos dee ba ci malaka yi ñëpp ay dee. dal di ne yaa Azraïl jëlal dee tàggatal naa la ko. Azraïl ne yow sama borom ci jan doole laa koy jële kii moo ma gën a màgg. sunu borom prof Azraïl kattan may ko doole jum ko attane. Azraïl dal di koy jël dee dal di ànd ak dal ci loxol Azraïl. dee dal di sàkku ci yàlla ne ko ndax dooma may ndigal ma woote ci kaw asamaan benn yoon rek. subhanahu wa taala ne ko may naa la ko. dee dal di yuuxu na mu gën a kawee naan man mii may dee mii teqale ay soppe, man mii may dee mii teqale borom kër ak soxnaam, man mii may dee mii teqale doom ak ndeyam, man mii may dee mii teqale mag ak rak, man mii may dee mii ràppal kër yi ak pale yi di leen gental, man mii may dee mii feesal sëg yi, man mii may dee mi leen di topp waxtu ne te fu ngeen mën a nekk dinaa leen fa fekk walaw kuntum fii burujin mushayyada. amul benn mbindeef bu ma dul ñam man dee. sallallahu alayhi wa sallam nee na yéefar bi ak naafiq bi ak ku texee di ki bu leen malakul mawti di dikkal, malaaka mbugal yi ñooy jiitu si toog dànd ko ba malaakal mawti ñëw. bu malaakal mawti ak see day taxaw ci kanamu ki muy jël ruuxam ak melowu doy waar. bu ko defee ki muy war a rey day tiit naan ko yow yaay kan ak lu ma bëggal. malakul mawti ne ko man maay ki lay jële ci àdduna si, man maay kiy def sa njaboot ay jirim, man maay kiy teññiloo sa soxla, man maay donnuloo sa alal ña nga bëggul woon bi ngay dund. te yow kat daa woo ci jëf lu baax jiital ci sa alaxira. tey nag maa ngi nii ngir nocc sa rox gi. moom jëmm jooju du ko mën a xool ndax rag la, waaye fu mu dawale kanamam ngir bañ ko xool rek fekk fa malakul mawti mu taxaw. malakul mawti ne ko waaw danga ma xamul, man de maa jëloon sa ruuxi waajur ya nga leen di xool te mënoo ca dara. tey jii nag may jël sa gos ngir say doom ak say bokk jàjjoo ci. man maay malakul mawt mi jeexal takk génération ya fi jiitu woon. ñu la ëppoon doole fopp, ëpp la alal fopp, ëpp la njaboot fopp. daldi ne waa ji waa noo gisee àdduna. waa ji ne ko àdduna daal du lenn lu dul boroomi pexe di bu waraakoon boo xam ne ndekete yow lu yàgg-yàgg dalay wan gannaaw. sunu borom subhanahu wa taala daldi def àdduna muy jëmm ju taxaw ci kanamu waa ji di tontonteeg moom, di wax ak moom naan ko yow mi doon mooy yàlla xanaa doo rus ay bàkkaar nga nekk woon ci man àdduna. sa bakkan bi daawoo ko tere mooy nekk di ma sàkku man àdduna waxtu wu ne mësoo teqale lu lew ak lu xaraam. danga daa ràddu rekk loo am jël, jàppoon ne doo ma sa teqalikook man mukk, jàppoon ne dangay dund rekk di wey fii ci man ci àdduna. tey jii nag sama yoon nekkatut ci yow, sama yoon nekkut ci say jëf. waa ji dal di xool alalam muy war a tàbbi ci yeneeni loxo. alalam naan ko yow de danga ma doon dajale ci nu jaarul yoon nu dëppwut ak sharia, daan ma jaay ci nu jaarul yoon nu dëppwut ak sharia. daawoo ma sarxe, daawoo dimbale faqiir yi ak miskin yi ci man. tey jii nag maa ngi dem ci yeneeni loxo. yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata allaha bi qalbin salim. waa ji daldi ne rabbi arji'uni la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. yow sama borom ay waay delloo ma àdduna ngir ma mën a jëf lu baax loo xam ne sàggane woon naa ko, loo xam ne daw mu ko def, loo xam ne bàyyi woon naa ko. yàlla ne ko wa ida jaa ajaluhum la yastaxiruuna saa'atan wa la yastaqdimuun. bu ko defee ñu dal di jël ruux gi nocc ak ruuxam moom waa ji. bu fekkee jullit la woon
bu daa def la ko war mu dal di texe. bu dee ab yéefar wala nafiq mu dëkke mbugal dal di texe di. mbokk mi yow mi doon déglu waxtaan bi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi ñu def sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin annabiyi al ummi wa ala alihi wa sahbihi wa khayri khadimihi wa sallim. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.